ni Boroom Daaru Muhti bëggee woon Sëriñ Tuubaa. Boroom Daaru Muhti néewul Sëriñ Tuubaa yow de yaa ma gënal sama bopp, waaye Sëriñ Tuubaa moo ni Ceerno de maa ko gënal boppam. ki ñuy bëgg muy Sëriñ Tuubaa ñi koy bëgg moo xam moo ci ràññee ki ko ci gën a bëgg. moom moomu ñuy bëgg nag moo ni ñi ma bëgg Ceerno ma ci gën a bëgg. nee na ko bëgg ma day su doon paaka ma ni dañu la ca rendi te paaka boobu day kuñ ca rendi nga texe. kon Sëriñ Tuubaa moo ni Ceerno maa ko gënal boppam, waaye Boroom Daaru Muhti neewul Sëriñ Tuubaa yaa ma gënal sama bopp. Sëriñ Musaa Ka nee na Sëriñ Tuubaa moo wax Sëriñ Masamba Mbakke ni ko Ceerno dey yéem naa ko ngir lum masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. maanaam du la jox ba noppi nit ñëw mu naan ko man dey li ma amoon jox naa ko diw di ñaxtu. nee na loolu day dalul Boroom Daaru Muhti. kon Boroom Daaru Muhti Sëriñ Tuubaa moo ko ni yow Ceerno man Sëriñ Tuubaa maa la gënal sa bopp, waaye loolee daf koo jëf ndax Sëriñ Tuubaa ko gënaloon boppam, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo ko gënaloon njabootu boppam. te loolu feeñ na ci bi sëriñ bi tukkee bàyyee ko njaboot gi te Cheikh Moustapha al Karim daanu tawat, Cheikh Mahamadou Lamine Bara daanu tawat. Boroom Daaru Muhti jàpp julli ñaari rakka tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu ma bàyyee bu naree ñibb si ma di ko laaxan naan ko barabub diwa nga ne barabub diwa nga ne jëlal sama bakkan, jël bakkanu soxna Faat Isa Jóob sama wajur ak bakkanu Moodu Awa Balla mi ma gisagun ci njaboot, waaye Sëriñ Tuubaa bu mu ñibb si mukk ma di ko laaxan njabootam gi. kon gaay Boroom Daaru Muhti mu bëggoon Sëriñ Tuubaa. I'm